asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi de 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire voilà ñu ñëw ci cas bi nga xam ne vraiment képp koo xam ne daal dégg nga ko moo xam naa ne sa yaram dina daw lool te xam naa ne àdduna moom dootu la jaral dara voilà kii mag la Mamadou Gueye la tudd kaala boo xam ne frère am moo ko jàppalu ngir ci ay terrain yu ñu doon xëccoo voilà ay terrain yu ñu doon xëccoo maanaam suuf daal xam rek mbirum suuf moo tax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko lépp lu ñu mën a taxaw ci loolu nañ ci taxaw parce que nit ñaa ngi ciy reyante nit ñaa ngi ciy tëjante nit ñaa ngi ci voilà te ñooñu koy def ay mbokki kese lañ ay mbokki neen la ñuy doon lan mooy suuf xam naa ne mag mu baax daan na wax naan buñ xamoon li ci jënd suuf ak jaay suuf dinañ daw bàyyi ko fa waaye xamuñu li ci nekk damaa xam ne ñaata hectares yi suuf ngay xëccoo ngir moom ko teg fa ay building nag xamoo ne ëllëg moom sa building yooyu moom nan nga ko yanoo voilà loolu mag ñu baax ñi doon nañ ko wax waaye da ngay gis ni nit ñi maanaam suuf daf leen a jaral lu nekk voilà léegi xoolal kii nga xam ne mag la voilà ci mbirum suuf maanaam kum bokkal baay ak yaay voilà muy frère am voilà mu am ñu xëccoo ay suuf ba kenn ki voilà yóbbu ko porte plainte ko ba tëj ko voilà ba yàlla def tey ji ca biir kaso ba la faatoo voilà léegi comme faatoo na ci biir kaso ba moom ci boppam moom mi ko tëjlu ngir suuf suñ doon xëccoo léegi nan lay demee ci dëj ba léegi voilà dëj ba léegi nan la cay demee gars yi seetaat leen seen digganteeg seen borom àdduna bi day jeex suuf lan la voilà tëj ba tëj sa mag voilà léegi sa frère boobu noonu voilà des ca kaso ba ba faatu fa voilà ngir lan suuf voilà léegi yow suuf soosu moom ndax da nga ko soxlaati sax voilà comme suuf a taxoon nga tëj ko ndax da nga ko soxlaati te mënoon ngeen a waxtaan seen biir ndax yéen a bokk seen lépp moo tax suuf si Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko buñ ci caaxaan parce que am na ñoo xam ne nii sa waay suuf moom lim leen jaral voilà te xamuñu ñoom ci seen jëm bopp bu ñu xamoon la leen ci suñ borom namoon ëllëg danañ fi bàyyi suuf baaxut suuf dafay alak nit mais nit ñi bëgg nañ ko bëgg koo xam ne moom hectares yi maanaam loolu bu ngeen xamoon li ci nekk da ngeen ko moytu ne ko bu baax a baax damaa xam ne nan ngeen bokkee voilà suuf dongu tax ngeen di tëjanteeg rayanteeg lu nekk waaye loolu yëpp c'est parce que la da ngeen a xamut lay xew ëllëg loolu moo tax voilà suuf moom képp ku ci nekk di ko xëccoo rek voilà ak di ci porte plainte nit ak di ci raylu nit ak di ci xërëm nit da ngaa xamul la nekk ci ginnaaw loolu boo ko xamoon du la jaral dara parce que loolu mag ñi borom xam-xam yi ñoo ko wax voilà dafa borom xam-xam yi nga xam ne nii dañoo am basira wax nañ ne suuf képp ku koy xëccoo wala képp koo xam ne yaa ngi jaay suuf jàmbur na la leer na boo faatoo ba tàbbi sa bàmmeel moom booba la mbugal yay commencé amul kenn ku la ci mën a génne nag ndax suuf dafa nekk lu raglu moytu leen ko waaye damaa xam ne kii tëj fereeram bii ba fereeram ba dee ci biir kaso bi léegi moom ngir suuf léegi moom nan lay demee léegi ca dëj ba voilà suuf soosa tey jii nan la koy doyeeti suuf sa duutu ko jëriñ dara ndax lu fu mën a def voilà dootu ko jëriñ dara waaye nag nit ñi moom dem nañ ba toll foo xam ne ni xër goo xam ne xuus nañ ci àdduna xuus goo xam ne nii daanaka yii fi mu toll nii du dara ci ñoom waaye nag aaxiru samaan la aaxiru samaan moom buñ ci tollee nit ñi luñ gën a mën a def lu bon rek di ko gën a xeeb lépp lu ñu gën a mën a def ci lu bon rek di ko gën a xeeb waaye nag bu leen fàtte ne yàlla moom xeebul dara yéemul dara lu waay def rek sa bopp lañ wax voilà moo tax yàlla dafa teg ay sababam jaam yi jaar ci sabab yooyu nag fu mu la yóbbu ëllëg yaa ko fa yóbbu voilà am na yoo xam ne nii delloo leen si seen xel bu baax a baax xam ni àdduna dafay jeex waaw gis naa ne nag suuf moom problème la ci àdduna bi yëpp partout dans le monde rawatina nag Sénégal gii ñu nekk ni ñuy xëccoo suuf ëpp na voilà dee leen sóor ne maanaam yéen a bokk seen lépp bu dee ñaari mag la wala mag ak rak ngeen bokk kër na ngeen xool voilà te xalaat te xam ni lenn jërul lenn voilà suuf si moom ku xam boo ko fi bàyyee ba fekk ko ci biiram da nga xam ne suuf xëccoo ko ay caaxaan la da nga xam ne kon suñ borom rek mooy suñu borom voilà kon wax dëgg fa yàlla kaa bi nekk na kaa boo xam ne nii kaa bu doy waar la voilà fereeram tëj fereeram voilà fereeram ba mujj des ca biir kaso ba faatu ca voilà ci ngir lan ngir suuf suñ doon xëccoo voilà léegi nag ay suuf soosu nan la koy jariñoo voilà suuf sa dootu ko saf dara voilà nan lay demee ci dëj ba gars yi commentaire yi